الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سكر الشاكرين بالبس الشائرين على شيعة شيخ القديم لموسى بن عثمان تاب عليهم الرحمن. قد قال موسى خادم الخديم لمن هوى تقدم الخديم يا سائلي عن سبب التعظيم يوم الخروج شيخنا الخديم من دار جدى بالمكتبة بإذن خالق البرايا الباري خرجت يوم السبت سامر الأزهر لخدمة المختار في شهر الزهر taarix ba mooy junne gi ñetti téeméer ak fukki at ak ñett lim bi lee woo su ngeen ma dégloo tay ma dellu yeete ndax ñuy nelaw seen xel dellu seeti kuréel mbir day laaj xam lu mu xamul laaj mbirum ki leen xamal lu kenn amul bu mbayu jàccaar laa ngi te ngeen dewe dam man ko xamul laajul ka xam xaw maw layam ku toppatul yàlla la toppi waayam mbaalu ka dal bu ma ka xul flaayam nan jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw seytaane xammee ndugalam te jéema roy roy lu rijaalullahi te jéema raylu kullu jaalillahi alxayru fi maxtaarul muxtaar laa billasi nufusukum taxtaaru xad jaakum minallaahi nuuru bamba jabook waala sinda nuuru bamba jaar ngoon yàlla jaraa fil barri wal bahri wanaala dara seytaane bànneex ak ragal dunya ku leen fi dal daane nga noon yu bon ya bamba jaaranoon jaarul nafsi boobe sëriñ saa ngi ko laafiyaam si xadal bil bari la seytaane kakkaboo xeyrul wara awtaane noobul banga seba xeeb ca geer ba yóobu leen siwil karag payoor ba wa man yuhaajir fi sabilillahi mun naa ko yóbbu foofa duna lay déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Cheikh Bamar yéen demam ga taarix ba xaama jay sasin mooy adna moo di lëgub Sëriñ Basiiru Mbeng ma nee na la yàlla defaloon kalima bidari defal ko Ibrahima la yàlla buur ba farataal Tabaski ak Tamxarit may na ko gaay Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maqrumi bil bari farleen ila taxsini la daaw ñu sër ca mbooti yoonu géej lay bëgg a way ngeen xam ne Bambaay géej soo ko xamul yëral jasaaw sa ko jawaabi Abdullahi loolu moo nee du ko nag dem ji wolof la saamu te kon billaahi yëpp dem ni raamu ngir baaba daami soxna yaa ngi kaamu di dagu chef yi puuri fab la saamu ñee jaxasoo kàngami ak nasaan si ñee di fi xaali ñii di ànd ak naari yi doomi soxna dal di sampi daara te donga yaa jigéen ña mel na saara si ne mu ànd ak saara yenn caaw ndaw jaxasoo bambaara fekk caaw sëriñ jàng ak wóori fam di daani ñeley di dug di boo ñeley
safar ya yëpp jaaxaan kenn amatul xastul wajilay kaa nga di boore fab di ñaani lay islam bi jooy kenn ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na lambaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili na yàlla maa sharu kulli jiili maay xaadimu rasuuli fii soodaani maay rambu xarnu bi amiiraani bur yàlla daal di si na jox ya dem ngaar mu si na gaaña daal di jiital Bamba lisaanaal daal di waxante Bamba jazaar Yuusufa futeen yàlla Bamba ne maay na ma dalub lislaam sëf leen ma joor leen ma dinaa ko jaam yàlla de asali su teg nafsi maa gën a yey ci yàlla du nafsi keroog la ñaan bur yàlla yoonu géej ngir mu liggéeyal Mustafa may géej ngir booba góor yaa ngay xojjoog sëriñ si kàngami ak tubaab yi naa ko merci Cheikh Bamba naa ko hasbi Allahu daral wala ilaha illallah la bayna ma tadayloona maa hindakum yarfadu jàng naa ko billahi man alal du tax ma jeng jàngal ma saaru de kon doo jeng billahi tallahi xanaa yow xalamoo laa tarkanoo ilal lazina salamoo xaalal yarkan mooy jawaabi xaali Bamba ko tontu woon wa antal xaali keroog la Bamba giñ banaan billahi tey fase na addina jullahi aqbalati dunya ilay xablu wa bidaaka saala an kablu wa baada anniya aqbalat walam ambilha li kawniha taarsulan wa baadahu li aqbalat أقبلت لله وأرحمني دم بعد السوج ما فبتر لدم سيكون لن خطر مثل الذين دل سعرا ترى بما لم الله إلا شرع لمن لن شرع مالا لكي ينال مكنة أو مالا وهو ولي الدار على شرع خديما إن المهاجرين والأنصار لم يهبطوا اليهود والنصارى كرم ممتي فابيانا وتلقوا يلا فدما يوم غربا مجمل يلنبا تبعد من بلغ مودون يلبا ينبر يلون خطبيا الداليا تاتل سورة الأهوال إلى امتلاء سرين سيكي سيكنا بما يكامل وليك سخنا بما يكامل من سكت في ذلك فليجرب ومن جرب بتخرب جعلت العجل دلول الخجي رجال يسيد منكم مدرسكي ولا تقل شخم منا يا قومي شباب خيبة يا شباب خيبة يا الله أنا من وجاه وأنا أكون شافعا لقومي وأنا أكون خادما في دومي جوابا لمن مسنجباري بإذن خالق البرايا الباري فكر تعال بيضا جميلا مرام بربور يا ليلا بمامي جروني فباري دودك خلق الدنيا للباري شيطان يمرو خلق النسانتي نادن جار ليك في سوداني دباب يلي فويسل سكرتا كسين فلقوم جسم سيرك مرقا جمع مار ليال
daf ca ragal Seex Bamba soppi xel ya ca mooma la yàlla xir borom Ndar moo Sëriñ Tuubaa mu ji leen Ndar Bamba yabal Maam Cerno Ibra Faati muy ju Ndar di nuru gaynde Faati mu boole ko waayu naa dem Mbakke tubaab ba naa leen namalaay fa beebe ba mu demee Ndar nun ko yër leetal ba naa leen garab banxaas ya mooy ciital ba danaa fulet banxaas ya fi jibuut ba sànni caal ba tasaare tool ba ma duloo kalaame ko borom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkk dër dër jortu bu lam lu ñu bëgee ñooru mbaasee bu Maalik bay maamu ñooru mbaasee bu Abdul Xaadir Tijaani ma xëri sama saane fin jiraani ca mooma la tiñ tanoo kalaame Cheikh Bawal ngir bëgg a fay islaami jarbaan ba moo jébbalu woon dem tuubi ndayal di jooy mu naa ko tuubi ruubi Seex Babakar Cargaani Sëriñ Mor Maane Sëriñ Haliiju di lee ko daane keroog da leen a woo fa pencam Lambaay naa leen danaa leen takkale kay laxasaay keroog da leen a boole sol ci wurmbal di kenn kenn loo far fa jàngay darmal muy ko ci ay kobar di feeñal jàmbu di boole dóor ak yeew amul far jàmbu danaa ba leen Cheikh ma maamaren li mur yey yëpp ma nga naan ma man li mur janaa ko Bamba nus na ruuyi yow ma lestu ya ma faral tey noy Sëriñ ma barmaane moo ko tontu booba ne ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba foli la tey tekki sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk ak jël tës penc ma dal di jaxasoo mur ya xaacu mër ma dal di laxasu mur ya ñëw xibaar ko Bamba mu xëy na ñaanal leen ko tas la jàll ba ca tey dem kalaame ko borom Ndar mu naa da ngeen bokk ba mel leew dër ca yaa ma bintaloor Ndar leen boobee naay musalli wa deenu keroog la gàddaay wuti réewam ñooru bi fekk lam bi dil bi gaaya liiru ba mu demee ba weesu réewam Saalum ñu war ko mër ma dem si fable Maalum keroog la fekk Bamba ngir tuubal ko Cheikh Bamba daa pour ngeen jëggal ko ca moomaan nañu ko mu dem Ndar Musa walanteer ñëw këram dal koy gaaw mu dem Ndar baa ba far nandal ko kaasi posan malaaka far nandal ko mu del si baañ keroog la wuy di Yàlla yaa xajaban ngeen naa setan ma mballa ca moomaan nañ génne Seex ya Tuuba jaaye jël ya jaaye Tuuba taalib Sëriñ ba dal di fay fa Tuuba ak Mbàkke ji tey moo ka wuute kooba ñu daal di moo Sëriñ ba boole Samba bu rab jëlam mu daal di ñaan ak Bamba leene keroog ko mu xëy laa safar Yàlla ko boole Mustafa dawul Badar keroog la Yàlla xaata bante Bamba la lisaani ali wax ko yanda laay ñi seskuru fi lan faali la Yàlla jox Jibril bil lawaali Bamba ko wax man Cerno fi riwaaya moo nu kalaa xibaar borom wilaaya la nooni Mbàkke defoon njol Makka la nooni Mbàkke di def njol Makka xaata bante woon alal ijaari la xaata bante Bamba fi lisaari ko yoni woon Muhammadul Bakiyu moo fi yabal ci Ahmadul Bakiyu bisub keroog la daal ba ñaani beeri fajari daawu Bamba la baari dajeek tubaab ya dal yenn jeewal fanaan fa boor ya rëy na lu ko siiwal nee na keroog la njëkk a gis ahlul Badar ba mu xëyee su dog di beer lan ko dal keroog la wa yasfaawul ahlul Badri wala muqaddimaat duuray bi nasri bisub keroog lay jàng fil Quraan xalal bi daa ba jàkki lool ya daani inna waliya lillahu laa yarja la daan fanaane ba ca saani na ja aya samilillahu inna
Serigne Mbaye Gueye Serigne Mamour Fall laay jàll wax ci saaru lan Fall isaala xeetumul nasiina kafaru may leen mu dem jantu dara fal dal bi won leen keroog ngeen mu lam noon ràmbal Jibril lee ko gamba moom la àndal kaan mooy ca boolu moo xartu moo doon doxin fas wa bambaay fartu nee na keroog ba mu añaanee ko kii benn Luuga gisatul waa Mbàkke bu yàlla xaata bant naag moom laaya isaala xeetum fi atal lekaaya keroog la yéen lu ba réew ma naa ko yena fital jihaad naa balaa ko yàlla ne na laate ju daabiw ani lasiina amanoo yaa saabiw Cheikh Bamba naan ko asbirnaaw wa anta laa ilaaha illallaah man yàlla doy na ma ta doyloo naa ko maa hindakum yan ko lu jàng naa ko billaay man alal tax ma jeng jàngal ma saaru de kon doo jeng billaay tallaay xanaa yow xalamu laa tarkanu ila allazina salamu xaalul yarkan mooy jawaabi xaali Bamba ko doon woon waantal xaali keroog la Bamba giñ ma naan billaay ay fasana àddina jublulaay aqbalati dunya ilay xablu abitu masalan lil kablu wa ba'du an yahad barat wala amilla li kawniha darusulam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun